xariti yàlla yi bare mu fexe ba jàmm mëtale ndax dafa am lu mu rus wax na yonent bi ni ko ñu rafet xol rekk fa ñu daje ma def fa musiba masula am ñu rafet xol rekk fa ñu daje ma def fa musiba ni ko masula am wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun masul am waaw wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun masul am waaw masul am moo tax sang piir dafay simple boo ko waxee mu ni in uridu illa al islaaha ma stataat mu jeex tak wallahi in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah wa ma tawfiqiya illa billah moo tax bu yàlla dee sa allié sa yépp baax waaw dama dem benn góor gu baax bu mage bu ñu wax alxaaj al amin al xuseyni dégg ma ni naa ñëw këram ma dem fa nit ñi bari nañu tabarkalla fekk naa fa sax benn évêque bu jóge Autriche ñëw ca woote ba ndax ku xaritoo ak autorité chrétienne yi la dafa bokk ci jullit yi seen dënn yaatu nga xam ni daañu di mën a xam ni bokk ñoo ñi ci des diine waaye ñoo bokk diine dafay am na jullit ñu ko xajoo am na ñu ko xajoowul nag ndax dégguñu waaw dégguñu dañuy dàqal yàlla soppeem di xëcc seen soppe bopp waaw mu nekk woote bu rëy ñu toog benn waaye ngi may xool ba may jaaxle ndeke xam na ma yàgg na ndeke booba amaguñu sax indépendance ñu ñëw fi délégation di ay palestinien booba seen xeex bii mi ngi mel ni dafay sog a tàmbali ñu di ci wut ndimbal nag ba ñu ñëwee fii te tubaab yi xamuñu dëgg-dëgg li ñuy dox lan la mu mel na nag dañ fi xaw tumuranke ma dégg leen nag ca hôtel de la paix defe naa am na hôtel bu nekkoon foofu soriwul Rutière léegi ñu tudde ko El Hadji Amat Assane Ndoye sorewul foofu waaw ma dem fekk leen fa ndeysaan ndekki ñu nga xaw tumuranke ma nekk fa waxtaanal leen génne leen ñu doxantu ba feexal seen xol fekk na sax xam naa ni du yoon ndax it nit dafay am kilifa te affaire politique ak affaire religieuse d'accord ñu woon ci ma dem fa waaye ci ndaw rek ak jikko ndaw ak tàngaayu ndaw ma dem fa jël leen rek ki génne leen wan leen dëkk ba yépp
ba ñëwee nag ñu jox ma ay brochure jox ma ay journaux fii jox ma lu ne xanaa bëgg ku leen defal propagande waaye daal bi ñu fiy jóge bu ñu kontaanul it xam naa kontaan nañu ca la ma leen defal waaye ci la leen gëj a gise nag ndeke kenn nga ca koo xam ni ma nga fa di dund di ma xool rek ndeke ca la bokkoon Haj Aminil Hussein ni ko waaw loo koy xoole loo xoole Cheikh Ahmed mu geestu ko ni ko muuminun min ali firawn loolu daal kenn mësu ko dégg xam nga firawna ñi nekkoon ak moom daf ci am ku tuub ca Muusa te xam ni bu demee ca Muusa ñu jëli ko rey ko mu tuub ca Muusa te toog ci firawna waaw bi malaaka yi di laajte ñu won leen ni muuminun la min ali firawn waaw mu ne mayet booba muuminun la min ali firawn يا شيخ أحمد لا يطيب البلد إنما يطيب الله في البلد منكو ريومي تاينا مني ما ريو دو تاي يالاي تاي ci biir réew xamuloo ni ku sa yàlla tey sa naqaru réew jeex waaw ma xam ni wax na dëgg moom mi maye bind wut xarit bu teeyee dara dootul nax waaw bu teeyee rek dara dootul nax waa tax ku ko sikk def musiba ndax li nga ko sikkee mooy la golo ga sikke woon jigéen jë dañu golo ga dafa dem defi traite jaay ca ba am xaalis bu dul jeex ñëw rekk kenn mënul dëkk ak moom ci quartier bi ndax beew rek benn jigéen ndomb ko rek mu sànni ko junni jigéen ji ni ko lii lan la mu ni ko boo demee marché jëndal ma fa dara mu ni ko lu ma lay jëndal mu ni ko lu yelloog man rek waaw jigéen ji dem jëndal ko ngóoŋu xaj moo xam ni waaw ba noppi muur ko ci leket gi naka la ñëw romb ko rek di dem mu ne ko du dama la yóbbante woon mu ne ko li nga ma yóbbante day bala nga cee jot neexal ma mu topp ko rek ndeke jigéen ji dafa bëgg a dem ba sori garab naka lañu dem ba fu garab amul jigéen ci yenni ko bagaan gi golo ubbi rek ubaat
ni ko man dey waxuma jaradi gi waaye fi ma ko joxe waaye xanaa kuy jëndul it nga xam li nga bëgg waaye tëxet ba jëndulu loo xamul mara day tali ba moo tax yàlla mooy tey bu teeyee lépp tey bu yàlla teeyee waajur tey bu yàlla teeyee mbokk tey bu yàlla teeyee xarit tey bu yàlla teeyee liggéey tey moom daal bu teeyee yépp tey waaw ndax borom barke nga xëy nga ni ceebu naar nga bëgg def nañu ceebu naar bi indi ataaya nga bëgg indi nañu warga ba teg ko ba noppi sa sët bi gën a tuuti ñu ni la dafa grippé ba ma nga jëm dispensaire sa añ yépp yàqu moo tax yàlla mooy tey waaw yàlla mooy tey lépp tey waaye bu teeyul dara du tey ndax waxtu wu ne mën na ko ñaxel waaw yonent bi xam na ko dara mësula dindi teeyu yàlla ci kanamam bu ñu ko waxee nouvelle bu neex mu ni maa ngi sant buur bi xéewale tey joxe ngëneel buñ ko waxee nouvelle bu naqadi mu ni maa ngi sant buur bu nga xam ni situation bu ko neex rek créé bu ñu ko waxee nouvelle boo xam ni jëmul ci neex jëmul ci naqadi mu ni maa ngi sant buur bi nga xam ni équilibre àdduna yépp ci loxoom la nekk waaw bu ko téyee du jeng jëm fii du jeng jëm fii du jëm ci neex du jëm ci naqadi waaw